mu nekk mbir moo xamante ne vraiment donc c'est un peu compliqué nous est-ce que état aussi du gaaw jël responsabilité am ci lii balaa muy jéggi dayoo parce que ay jigéen a fa nekk te am na jigéen ñoo xam dañoo asthme et il peut pas supporter li nga xam ne mooy grenade lacrymogène mon frère. nuñ koy woowee le temple du savoir. waay le temple du savoir. ñu naan tamit maanaam lu ci mel ni politique gouvernement xaw ma c'est l'art de gérer bien la cité. la cité. la politique. les du temple du savoir xamante ni yéen kàngam yëpp fa ngeen di bawoo lii dafa gàcc dafa ruslu surtout ci état bi man aw ma waaw parce que déjà dafa ruslu étudiants yi ils ont fait tout pour ñoom dafa ruslu rawatina état bi yor réew mi dafa ruslu lii ci ñoom gàcca la ci ñoom fàtte xaju fi yàggut ndax ñoom toogaguñ fi 5 ans kon fàtte yàggut man su ma waxul waxuma mais bu ma waxee am naa toor lu ma xase diggee bor la yaa ko waxoon def ko am na loo leen gëmloo woon am loo leen wax am loo def seen nopp tout à fait mais loolu lañ gëm bu amul ñu siisu lu mu bon man te dafa teel étudiants yi doog a di jàkk ñoom dafa teel gis naa ci man benn takkit dar bu tiim étudiant dóor ko xeetu arrêt boo xamante ni dama tiit image yaa ngi daw néeg bi di tàkk booy jógee 4e étage tëb ci suuf c'est dangereux ça ba kenn ki ñaari tànkam yi damm oh est-ce que dina yem ci damm boobu nañ li jëti loolu 4e étage la jógee ñaari tànk yi damm na nii est-ce que dina yem ci loolu te Croix-Rouge pour mu accès fa problème la fu mu ne nii sapeur du fa dikk ah oui parce que jamono ji foofu léegi kooku nan la ñuy def ba sauver ko kenn xamul laaw alam lu mësta am di am ndax boo déggee lu mësta am man de fàttaleeku ma à 100% fu tàkk der yi di jëlee seen oto dugg biir université bi bëriwul takk der sax boo ko wax dugg université day wax noonu dugg biir université waaw ñi aw nii oto aw nii ñuy dox biir université di dóor gis naa ci takk der bu dem ba xam ni fii fenêtre la ñoom ñu ngi ci mu ne nii visé ne teel a dóor mu ci image yi image yi dafa ñaaw regarde ñi ngi tëdd jigéen ñaa ngi tëdd dafa ñaaw ko ci asthme wala nga am ci pare nga ci benn affaire da ngay benn xoolal lii image yi dafa métti bët yi di dëñ lii dafa teel ci gouvernement bi teel na ñaaw na xam nga lu tax barki démboo jaay la fi amoon ñu ne xaw ma lan Mambilor ñëw na fa xaw ma peut-être ci wax neen yàggatul beneen ñëw kon mooy lañ leen waxoon dañ ko defut lan lañ waxoon benn kàll dañ ko defut buñ fàtte ne gouvernement bi fi toog ñoom ñoo ni yenn li seeni bourse leen daan dundee am ñu ciy këccët di ko jox seeni ndey ak seen baay ñu ciy dund ñoo ko waxoon njëriñ gi mu am bien sûr tout à fait waaw yéen a ko waxoon kon xam ngeen ni njëriñ googu bu yokkul nii mënut a wàññeeku lu mu bon ñi fi jóge de ñu ngi doon góorgóorlu seen kémt laay kàttan da nga daan xool lu affaire yi métti bu mu arrêté wu di nga gis benn ministre wala ñaari ministre yu dem waxtaan ak ñoom même buñ ko yuuxu ñu yuuxu ko mais ñoom da yaa ngi leen gis ñu croiser la bare gisoo kenn ku jóg xam nga lu tax coup de fil bu jógee takk deri génn université te dañoo war a génn université coup de fil bu jógee takk deri jóge buntu université dañ fa war a génn tout à fait mon frère dañ fa war a génn ñu ngi leen di toroxal ci biir di leen toroxal ci biti dafa ñaaw luñ munti def ñu ne temple du savoir ku ne di fi nekk ay néeg léegi di tàkk ay xale yu ndaw nekk ci biir léegi de ngeen tàmbalee jàng ñii ñu doog leen orienté seen tàkk léegi yéen da ngeen jotoon jàng bind ko pour réviser ko fu ngeen koy jëlaatee tout à fait ñu utal leen benn imagine toi tey ñu utal la benn case ne lii yëpp gerte kemb la pigeon bi nga war a dundal nga jël gerte kemb nga këpp ko dëbb ko ba pare ni pigeon bi par force dafa war a màgg foo ko teg mën ta nekk nañ waxante dëgg bu naxante
léegi nag Sénégal dañ naan métti naa waxee Sénégal métti wu ta waxee Sénégal métti wu la waxee ku nekk ak li nga bëgg a dégg ngay dégg métti wu ta waxee de loo gëm pour wax ko loo bëgg a wax ko ñoom xam nga benn dund la ñuy dund Sénégalais yi en général yow laa àndal waruma ànd ak diw tout à fait diw laa àndal waruma ànd ak diw pourquoi yow nga ànd ak diw di ko waxal lu baax di ko defal lu baax di gis ay mbiram te doo gisal kii lu baaxam bu kii defee nga ni baax na kii def nga ni bon na mu def lu baax sax nga ni bon na yow nga def lu bon ne bëgg ñu baaxal ko bu baaxul dañ naan baaxul bu doxee ñu ne dox na ak koo mënti doon koo mën a doon lu mën a réew mi ñoo ko moom même bu ñuy wax nu ñuy rey dañuy wax même bu ñuy wax nu ñuy toroxal dañuy wax doxul demul lii c'est honte dafa ñaaw na parce que xam nga tax ñaaw na ñoom ñi fi nekk ñoo doon wax bee ñaaw na ba mu doon demee nii ñoom dañ doon taxaw naan ñaaw na rafetul di leen critiquer di def ay live di leen ko wax bii ñoom la ñoo fi ne ñaaw na laa wax teguñ ko fenn nañ dem wax ak xale yi ñu toog waxtaan ñu xool ay solution nan lañuy def bu fekkee mënuñ leen fay ñu ne leen carrément dëkk bee ni nangam mënuñu ko na ngeen góorgóorlu gën a jàpp ku ci nekk looy jàpp nga jàpp ngeen góorgóorlu am ci lu ngeen jàpp ngeen mënul ñu fii ak nangam bu fekkee mën nañ fay ñu ne xaar leen ñu ngi lijjanti nangam fii ak temps bi dinañ fay mais nañ wax ak xale yi mais toog fiñ toog wax ko sànq bu fa sa doom nekkoon du demee noonu ñoom ñëpp seen doom kenn jàngewu ñoom ñëpp nekk ci réew mi nii di politique ministre yi laa wax député comme ci mënta sa doom jàngewul université sa doom bu nekkul ci école privée yi génn na ma nga Canada ñi nekk France ñi nekk Italie di jàngewuñu fi ñun doomu baadoole yi ñoo fi nekk di dee ñun doomu baadoole yi ñoo fi nekk di dugg université nga génn ñun ñooy dem ba am ay diplôme di ut liggéey ñuy téye suñ diplôme duñ la ko jox liggéey di ut keneen koo xamante ni branlon la ñu ngi xamante la fi nekkoon mu ngi fi jugu fi ku ma am ndey ku ma amul ndey bi mu ngi fi jugu fi yaa ngi am sa lijaasa ba mu doy du dugg ci barab ñu lay dàq koo xamante ni ay négociation ko fi indi ba mu doon fopp dara ñaaw na so honte liñ doon gis lañuy gisaat dara soppeeku pour man laa wax dara gisuma dara lu fi soppeeku les choses n'ont pas encore changé di kaddu yi wax nga dëgg mais on va interpeller ñi nga xam ne ñoo yor gouvernement bi di massaw aussi les étudiants qui sont là-bas ak suñu frères yëpp di leen massaw situation bi c'est vraiment c'est une situation déplorable alors que ñi ci war a jóg war cee wax war cee def dañ ci war a def ñoo ngi taxaw kenn génnagul mais président Ousmane Sonko premier ministre du Sénégal moom la ñuy interpeller directement parce que xam na ne bu baax a baax cooli bi muy métti étudiants yi bokk nañ ci combat bi te ñoom ñoo ko indi tey fii mu nekk nii donc lii bu ko demee ba ñoom di ko dund day nekk déception bu rëy a rëy bu jógee ci ñoom jëm ci ñi nga xam ne mooy gouvernement bi ba tax nañu j'interpelle li nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi ñu def ci la ca war balaa leneen di ëpp loxo parce que jamono ji temm situation bi métti na situation bi compliqué ci université xale yi sonn nañ non seulement sonn nañ mais aussi ñoo ngi daj coono yu métti ñoo ngi daj ay métti ay douleur yu extraordinaire yu jëwee ci li nga xam ne moom mooy situation bi nga xam ne moo nekk foofu fi nga xam ne mooy université ba tax na j'interpelle aussi ñi nga xam ne mooy les autorités de prendre responsabilité et aller prendre bu baax a baax li nga xam